jot bi
dañ koy yëkkatee daraje yi sëñ Balla Fally rek loolu rek lañ ci jublu bis bi yëkkatee daraje yi sëñ Balla Fally rek lañ ci jublu moo tax nag nu bëgg ginnaaw woo nañ suñuy dëkkandoo ak suñuy xamee am na ñoo xam ne tey jii lañ xam ne fii mooy kër sëñ Balla Fally Dieng ndax ka sëñ Abdou Lahad rek lañ daan wax nu bëgg rek ñaan ko ci seen daraja ak daraja gi leen darajaaleel bis bi suñu jullee tàkkusaan rek balaa wenn waxtaan a tàmbali maanaam njaboot gépp toog Baye Sall mi yëkkati ay kaddu ñu jiitale ko ubbee ko bis bi barkeeloo ko ci bis bi su ko defee nag ngeen mën a yeeweeku ñu daal di wéyal liggéey bi loolu daal la ñuy sàkku ngir sëñ Balla Fally Dieng ndax bis bi jag na ba noppi waaye xam na ne ba loolu amee dana gën a jag waaw yooyu wax yu néew rek su ko defee ñu loolu daal fi ne moom dañ koy dagaane ko ci Serigne Moutala mii nga xam ne moo fii sëñ Balla Fally ndax li ñuy def lépp loolu rek lañ ci jublu bu njabootu sëñ Balla Fally toogee nag wama saxin na ilaa bi ma alim na te wax nag day tungoom seede yéen bu leen toogee rek liñ bëgg lépp danañ ko am dimbale leen na lool rek ngir sëñ Balla Fally sa xel xalaat nga yëgal leen ko loolu yëgal dana ko ànd ak yow waaw ndax xam ne yow kër gi yokk dong nga bëgg mu fees ba ñëpp di ko gis dong nga bëgg yaa ngi koy dox di ko wax di ko jëf te tey jii firndeel na ko bu la neexan dem ci sa kër woote fa waaw waaye kër sëñ Balla Fally gii nga ñëw boole ko bis ak maam Serigne Dieng te ñu bokk nekk ci kër gii di jëlee ndigal ci sëñ Touba di kay fii ko jàllale nga taxawal fi bis tool ni tey jii wala xasim da nga ci am ndam lu koy sa njort wala xasim balaa na gën déwén da nga xam ne jëfal ko mat a jëfal jëfe ko foo ko war a jëfe ànd ko ñu ko war a àndal yàlla nga yokk ba yëg ni yokk nga ni bis bi yokk yàlla nga ne yokkoo ak kooku ñoo leen ñoo ko àndal ne woon sa njaboot gii ci saa ñu ànd boo xam ne bii sama xol seet na ci guy yu tey la fi sama ñetti fan liñ doon def maa ngi koy gis li ñu doon wax maa ngi koy dégg yi seen taxawaay ka war a jiitu daa jiitu ko ci war topp ca waaw gis naa fi doxin bu rafet boo xam ne xemem naa ko yàlla bu ci seytaane am wàll yàlla ngeen àgg fa ngeen bëgg àgg te yow fa la ngeen bëgg yóbbu lépp fekk fa la ngeen bëgg a fekk te jaariñoo ko parce que sëñ Balla Fally ngeen fi dajale jërë ngeen jëf waaw sant nañ leen bu baax a baax gërëm nañ leen jërë ngeen jëf na ma boo ko defaree defaru mbaar mii ma woo xale yi ñu bokk ko defar boobaak léegi rek ci wuñ ko de ni faaxu anni maa awaja anni na faaxu radatali maada nahul wi faaxu bi man bi istanarat al afaaxu jaa rida wal fawsu wal i'taaxu bika kama bika talat al itaaxu bika tawayna ma lahu nastaaxu sala alayka al akram al xalaaqu bi hurmati walihab salamatan wa aafiya wajal xayaati xayatan saafiya walihab salamatan wa aafiya wajal xayaati xayatan saafiya walihab salamatan wa aafiya wajal xayaati حياة صافية ليكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعارين ليكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعارين ليكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المعارين بحرمة يا ربنا إن الورى تضرع لأوليائك معا ليصفون إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وخلي به حاجات كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين rawe gorñe ayu gorñe Serigne Cheikh Fall wayu go Serigne Cheikh Fall wayu go Serigne Cheikh Fall wayu go mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe la ilaha Fall ilala la ilaha Cheikh Ibra Fall rawe gorñe ayu gorñe la ilaha ilala mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe la ilaha Fall ilala Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe def la sa mom Cheikh Ibra Fall rawe gorñe
la ilaha illallah borom jam ñi yàlla yaay buur di borom la ilaha illallah ja yàlla bismillah faal noo ngi door bismillah noo ngi dooroy jambi tago di borom la ilaha illallah borom jam ñi may nu baax faal may nu leer may nu baax may nu leerooy may nu laadoo nu nangoo ay la ilaha illallah du ñu yàgg nag kenn ku nekk xam na ne ñun ñii suñuy yëngutu ak suñuy dal génnul fenn ci kër sëñ Balla Fally te sëñ Balla Fally génnul sëñ Touba loolu rek moo tax tey jii ñu taxaw ngir fas yéene fàttaliku ci juróom benn fukkeel ak ñett ndax bañ ko tàmbalee fàttaliku maam sëriñ ci àgg na foofu waaye nag ñu tànn ci tey jii ki nga xamante ne ni ba muy dem guerre dafa demoon 14-18 14-18 boobu mu dem am kóllëre gu mat sëkk gum fa amoon ak sëñ Fallou Fall moom Cheikh Ibrahima Fall ba maam Baye Serigne tudde na doom sëñ Fallou Fall jaxasoo gum jaxasoo nit ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall tudde na doom même Serif Hassan Fall kóllëre googu moo amoon ak maam Saliou Fall maam Fallou Fall nag moo tax ren jii ñu jagleel ko maam Fallou Fall dugal ko ci ñaan gi di ko ñaanaleel di ñaan yàlla defal ko tawféex fa mu nekk defal ko itam taysir te itam wanale leen ci barsaqul muminin biñ defee loolu itam ñu seet suñu ñaari doom yoo xam ne kenn ku ci nekk fa nga nekk di yëngatu bëgg nañu ñu xam la bëgg nañu itam nga xam fi nga bokk muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Latif ñu jagleel ko bis bi jagleel ko itam sëñ Ahmadou Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor ñu teew fi teewaay bu rafet non seulement teew nañ fi mais dañoo def lu kawe suñ njort ma tàmbalee ko ci waa kër sëñ Cheikh sëñ Fallou Fall sëñ Talla enveloppe bi ma jox seen tuuma ko woon daanaka li war ci bis bi mën nañ koo def ci enveloppe bi mu ñu jox kon sëñ Talla ñu ngi sant bu baax di la gërëm di la ñaanal yàlla defal la tawfiix di ñaan itam yàlla taas ñu ci barke suñu kilifa googu ñuy fàttaliku di ñaanal itam sëñ Abdou Latif sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Latif teraanga ji rëy na ñëw na gis nañ lépp yàlla na yàlla fay la di ñaanal itam sëñ Ahmadou Fall waaye di ñaanal Cheikh Mamadou Mourtada mi nga xamee ne mi ngi ci kër gi ak fédération bi nga xamee ñooy fédération daayira Serigne Balla Fall ñoom ñëpp ñëw nañ ci kër gi bokk ak ñun bis bi fab alal ju bari teg ko ci suñu loxo loolu kenn mënu ko weesu sëñ Mourtala itam jagleel ñu ñetti fan ba ñeenti fan mi ngi ci biir kër gi ñuy dikk di ko fekk ci biir kër gi yal na yàlla yokk fanam gën kaa wéral waaye yéen itam li ngeen di liggéey yéen waa fédération bi yal na leen yàlla sëti Maam Balla yi itam kenn desut góor ak jigéen ñëpp ñëw nañ di see ànd ak ñun bis bi ba nga xamee seen alal ak seen lépp lañ dajale def ci ba mu des rek ñenn ñi sant noonu ñu sant Touré ñeneen ñoo ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir leneen waaye ñii ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir bis bi moom gis nañ ñëpp seen loxo yi gis nañ ko yàlla yàlla fay leen di sant waa Njaareem yëpp itam nag waa Jurbel kenn desut ñëpp ñëw nañ te ku ñëw itam indi nga sa alal indi nga sa xalaat indi nga sa tiraanga yàlla na yàlla fay leen maam Demba Ndiaye sama xarit jërëjëf maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci turu Cheikh Balla Dieng ak turu sëñ Mourtada di nuru sëñ Cheikh Dem itam moom sëñ ma dem ñëw na fi waa daara yi itam jàng nañ kaamil yu bari ci suba ba léegi kër sëñ Abdoulahad Cissé kër sëñ Bass Dieng kër sëñ Abdou Khadir Cissé
kër sëñ Abdou Latif ñëpp ñëw nañ fi jàng fi ay kaamil yu baree bari loolu yëpp ñu def ko nag addiyey Baye Serigne ak Baye Maam Balla ak sëñ Fallou Fall yal na yàlla jotale leen ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon damay jox kàddu gi rek sëñ Saliou mu xamalal mbooloo mi fi toog mbokk gi ñu bokk nan la demee parce que dafa laaj ñoom ñëpp ñu xam ko itam bu noppee nag ñu dugg ci conférence yi waaye bu naree gudd ñu yewwi gaa yi nga xamante ni dañoo yàkkamti am na ci ñu